بليت بحب المصطفى الختم أحمد أبي الكون والأخلاق فرعا ومحتدا أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى صليت سعيرا في محبة أحمدا علقت به والناس في سنة الكرى تمتعت منه الدارا إذ كنت مفردا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهل فتح الأكبر نيغلين دي نيو نيغلين دي زيارة نيغلين دي ndokkel bu baax tay di len jaajefal di len balo xaq tay di bal ñepp xaq ñu fas yéene delsihaat ak yéen ci kartan ak yàlla ci seen dars boobu di waajtaayu koor ci saabaan waajtaayu koor gi ñu koy ànd ak waa Fathul Akbar bés bu jot ci waxtu wi ñu ngi doon jàng démb lépp li nga xam ne jëm na ci sart yi nga xam ne mooy tax koor war nit ki wala mooy tax koor wér nit ki ba yegg si woon ci ki nga xam ne dafa dog kooram ci ak teyeef wala ki ko dog ci ngant bu gàtt lan mooy seen atte jàng na ñit lépp lu jëm ci wàllu kafaara ak niñ koy defee tey nag ñu war a jàll ci li nga xam ne bu dalee nit ki ci bëccëgu weeru koor kooram mun na cee doge ak li nga xam ne bu ko dalee kooram du ci doge moo tax mu ne wama wasala lépp loo xam ne xàgg na wama wasala lépp loo xam ne yegg na fan lay yegg ci mbaqali la ci jublu dina ñëw ci kanam loo xam ne dugg na ba yegg ci biiru nit ki min xayri fammin moo xam sax mu jaaree fu dul gémmiñ xam nga nit ñi yaakaar nañ ne ki kooram dog daal mooy ki nga xam ne dafa jël dara rek dugal ci gémmiñam mu jàll ci biiram moo xam lekk la moo xam naan la ak yu mel noonu foog nañ ne loolu rek mooy dog koor waaye dinañ ci ñëw ci ay faram-fàcce ci benn moo tax mu ne wama wasala lépp loo xam ne àgg na ci biiru nit ki min xayri fammin moo xam sax jaarewul ci gémmiñ bi ilal xalqi dem ba yegg ci putu nit ki put bi mooy purax bi ci baataga olof bi ci ñi dëgg olof moo xam loolu nag yegg ci purax bi wala ca biir ba min uznin lu jaaree ci nopp yi la jàll ci biir ndax nopp pax bi ci nekk communiqué na ak putu nit ki ba mun a yegg ci biir ba mu ne aw anfin wala bakkan it pax bi ci nekk communiqué na ak putu nit ki ba mun a yeggal dara ci biiru nit ki aw nahwi zalika wala yu mel noonu maanaam bakkan bi nopp yi ak yeneen cër yu mel noonu nga xam ne mun nañ àggali dara ci biiru nit ki mu ne su boobaa yooyu yëpp bu ci nit ki jaaralee dara bu dugal ko ci biir bu àggee ci mbaq ma rek fay bés booba dina war dina ci ñëw mu ne walaw kaana baquuran même bu fekkoon ne ak purit la maanaam ak bax comme ñi nga xam ne dañuy togg baxit googu nga xamante ne mooy jóge ci biir cin la wala saxaar bu ëpp boobu ci ki nga xam ne liggéeyewul ci nag bokkul ak ki nga xam ne moom moo ci liggéey di ci togg pour nit ñi jëriñu dinañ ci ñëw ci faram-fàcce mu ne même bu fekkee loolu la loolu mun naa yàq koor waaye waxuñ nag koor ak ki nga xam ne moom mooy togg pour waa kër gi jëriñ ku mel ni Cheikh Wali Sarr mi xam ne moom bugg na lekk rek jigéen ñi di togg mu ñëw toggal leen ci biir waañ bi ba baxuur yooyu noonu
di jóge ci biir togg bi dugg ko bu jaar ci putam bi ba mu yëg ne affaire yi dugg na ko rek mu ne su boobaa loolu dafay waral fay bés boobu noonu ñu dem mu ne lii mu wax nii yëpp nag képp koo xam ne dal na ko fa alayhi war na ko alqadaa faqat mu fay bés dégg nga wax ji kooku du ci defante kafaara bi waaye nag dina fay bés boobu am lu jaar ci bakkan bi dugg wala mu jaar ci nopp yi dugg wala baxuur yu mel ak yu mel noonu jaar bu fexe daal ba dugg ba yegg ci put bi ba yegg ci mbaq bi mu ne su boobaa ki def loolu fay bés boobu noonu war na ko ñu jàll léegi mu ne moo tax mu ne daal wama wasala lépp loo xam ne xàgg na min xayril fami te jaarewul ci gémmiñ bi ilal xaqli dem ba ci xalqi dem ba ci put bi min usnin moo xam mu jaar ci nopp yi aw anfin wala mu jaar sax ci bakkan bi aw nahwi zalika wala yu mel noonu mu ne walaw kaana baquuran même bu fekkente ne ay baquur la baquur mooy ay fuurit ay yu mel noonu mel ni daf ko waxoon ne ko waaw yow xanaa loolu ay lekk ak ay ndox laay doon mu ne walaw kaana baquuran même ay fuurit yii ak ay bax yii mun na dog kooru nit ki mu ne kon loolu bu ma dalee mu ne fa alayhi war na ki def loolu alqadaa mu fay faqat fay benn bés boobu war na ko léegi mu ne wa misluhu lu mel noonu tamit al balgamu ay tuflit al mumkinu yoo xam ne jàppandi woon na ci nit ki tarahuhu mu yabbiwaat ko kii ay xaxtandeku génnee nañ ci biiram ñëw ba passé put bi pour génn mu retourné waat xaxtandeku yi wënnaat ko ci bëccëgu weeru koor nañ déglu bu baax lu sévère la ñuy wax lu sew loo xam ne dafa war pour nit ñi ñëpp xam ko parce que li téere fiqha yi jàngale nañ ko te nit ñi duñ ci bàyyi xel moo tax may wax toujours ne borom xam-xam yi au lieu ngeen nekk fi di weranteeka xastante wala ngeen nekk fi di wax nit ñi yoo xamante ne amalul leen benn intérêt na borom xam-xam yi seet ci yàlla ñu jàngale diine na borom xam-xam yi seet ci yàlla ñu jàngale diine yonentu yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne ayyuma rajulin ataahu llahu ilman fa qatamahu aljamahu llahu yawma alqiyama bi lijaamin min annar képp koo xam ne yàlla xéewalee na la bu jox la xam-xam nee na nga nëbbu xam-xam boobu bañ ci jàngal jullitu yàlla yi bu bés pencee booy dekki laxaab buñ jëlee ca safara lañ lay laxaawee muy laxaab ku ko xamoon muy ngalab yooyu ñuy defal fas yi nee na képp ku yàlla jox xam-xam mu nëbbu xam-xam bi bañ koo wax nit ñi mu ne bu bés pencee booy dekki ngalab yooyu lañ lay ngalabee buñ la séenee rek dañu xam ne kii borom xam-xam bu téye woon xam-xamam le fait que nag borom xam-xam yi toog ci télévision bi internet bi di wax nit ñi ay conneries yoo xamante ne amalul leen benn njëriñ du tardel leen pourtant sew-sew yii lañ war a jàngal nit ñi ba yonantu bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne jàng xam-xam war na julit bu góor ak bu jigéen bu nekk xam-xam yu mel nii moo taxoon moo tax borom ndax dara yu wax ne du dagan ci benn julit ci benn mukallaf muy def benn jëf lu dul góorgóorlu na sonn na bu xam lan la yàlla atti ci jëf ja waaw tuflit yoo xamante ne tey da nga koo xaxtandeku mu jóge ci sa biir bi ñëw ba dépassé sa put bi ci sa ñàkk a xam rek nga wënnaat ko mu jàll ci sa biir ndekete loolu rek dafay waral fay bés te ñu wax la ne la koor du wàcc nit ki il faut que nga fay ko même bu fekkee nit ki dafa dofoon ay at yu bëree bëri bu jógee ci ndofam googu bor yi ko si waroon yëpp dina ko fayaat waaw lii ki ko def te xamul ko nag lan mooy atteem waaw lan mooy attewu ñi nga xam ne ñooy tuddoo ay borom xam-xam na borom xam-xam yi jàngale xam-xam bi leen yàlla jox te yàlla rek tax ndax xam-xam ci ngëneeli yàlla yi la bokk te yàlla moo feet ñi ko neex ci jaamam yi mu jox leen man de su ma bokkoon ci jaam yi yàlla jox xam-xam dinaa jàngale xam waaye malheureusement xam-xam boobu la yàlla defagul fii waaye nag liñ ci jot a xam as néew dinañ ko xamal ñi nga xamante ne ñoom lañ ko fekk ndax ëllëg buñ taxawee ci kanamu suñu borom ñu wax ne ñun de la yonent yàlla Isa waxoon yow yàlla waxuma sa jaam yi lu dul li nga ma digal de loolu rek laa leen wax léegi nag lan moo ci nekk fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina waxal jàngaleel jàngale boobu amaan na ay nit jëriñoo si te nag wa ma ala rasul ila al balagh ñii nga xamante ne ñooy rasul nekkut maanaam yonent yàlla Muhammad déedéet yonent yàlla Muhammad beneen mbir la waaye rasul mooy ñi yore mission wu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko doxal
ndax risala du dagg risala bu fekkoon ne dafay dagg bi fi yonent yàlla Muhammad jóge alayhi salatu wasalaam kon diine bi dootul avancé waaye risala mooy lan mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor maanaam mission wu yonent boobu noonu di ko doxal mooy borom xam-xam yi xam nga yonent bi alayhi salatu wasalaam bu demee buy rangal garaatu borom xam-xam yi garaatu yonent loolu du yëfu caaxaan kon est ce que borom xam-xam yi war nañu caaxaan yonent bu demee bu wax ne al ulama warasatul anbiya yi borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi nañu xool nan la borom xam-xam yi doon yonent yi est ce que yonent dafay ñëwaat ci gannaaw yonent yàlla Muhammad yonent dootul ñëwaat waaye nag mission bi nga xam ne moom la yonent yi doon doxal di ko paasante ba mu yëg si yonent yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam mission boobu tey mu ngi ci loxo borom xam-xam yi mooy ñu jotal maanaam diine yàlla ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaama yàlla yi borom xam-xam yi am ngeen mission nekk ci télé yi ay magum jëmu nan bu góor di sëy ak jigéen nii lay def bu jigéen di nangam am na yenn xeetu xam-xam yoo xam ne bu ko nit ki buggee xam moom mooy dem ca nit mu xamal ko sirran waaye nag toog ci télévision kersa jeex nii la ñuy sëyee nii la ñuy nangamee lii dagan na ci sëy lee xaraamut nañ sëyee nii nañ loolu dafa ruslu borom xam-xam yi rek waaye jàngale leen te yàlla tax ñu jàll kon ñu jàll loolu ab ubbeeku rek lañ ci doon def léegi mu ne nag naka noonu wa misluhu naka noonu al balqamu ay tuflit al mumkinu yoo xam ne jàppandi woon na ci nit ki tarxuhu mu tufliwaat ko bu fekkee tuflit yi ñëw nañ bu génn ci purux bi mu waroon koo tufli au lieu mu tufli ko mu wannaat ko ci biiram mu ne su boobaa loolu dafay yàq koru nit ki déglul foofu nag bu baax dafa am sew-sew parce que mun ngaa jàpp nit ki gémmiñam dafay tooy fu mu munti tollu dafay am ay tooy ay tuflit yooyu nga xam ne ñoo nekk ci gémmiñ gi mu koy wënnu ci biir pour muy tooyal put bi nga xam ne put bi du am problème waxuñ la loolu mais xaaxtandiku bi nga xam ne ci biiru nit ki la génnee xam nga xaaxtandiku da nga koy xaaxtandiku force ko mu génnee ci biiru nit ki ñëw ba dépassé put bi nga xam ne foofu mënoon nga koo yàbbi nga wënnaat ko boobu la ñuy wax waaye waxuñ tuflit yi nekk ci gémmiñ bi nga xam ne tout le temps ñoom ñooy jàll ci biir pour mun a tooyal putu nit ki pour nit ki mun a dund ndax put bi am na noo xamante ne bu ko woowoon rek nit ki mën naa coroxaan te bu coroxaane mën na ci jëlee ay problème moo tax foofu it dafay jar leeral bu baax a baax balaa nit ki di woor rek topp rek xaaxatu naan oustaz ma waxoon ne ko wënnu ay tuflitam su boobaa kooram yàqu na déedéet dégg loolu bu baax waa ji al balqamu al mumkinu tarxuhu tuflit yoo xamante ne jàppandi woon na nit ki génnee ko mu wënnaat ko mooy yi génnee ci biiram ba pare mu ñëw boo dépassé put bi mu wënnaat ko ci biiram loolu bu dalee nit ki war na ci moom mu fay bés boobu nga xamante ne ci la ko loolu dalee defe naa leer na ndax ku mel ni sama waaje Cheikh Waly ku koy jàngal fokk nga koy wax di ko wax ba mu leer ñu ngi ndokkeel ñu jàll léegi nag mu ngi noonu moo tax mu ne daal su boobaa yooyu mu la wax yépp bu mu ci kenn benn bu ci dal nit ki fay bés boobu war na léegi nag mu ne wal xaalibu ak ki nga xam ne dafa ëppal minal madmadati ci galax ndek mooy li may wax rek toujours di nga dem ci kanam dina la wax ne nit ki bu fekkee nekk na ci bëccëgu weeru koor dina war mu jël ba putam bi tàngaay bi métti ba jéggi dayoo ba put bi wow ba mu nar koo indil jafe-jafe may nañ ko mu jël ndox galax ndek tuuti ba put bi xaw a sedd waaye léegi nag ñu wax loolu rek ku mel ni Cheikh Waly Sarr dem rek jël ndox bi di kii chaque minute muy jël ndox rek di kii nii jombul sax yenn saay mu sàcc xaw a jalal ne tuuti xam nga loolu dafa xaw a doy waar léegi nag ñu ne wala xaalibu ak ki nga xam ne dafa ëppal fil madmadati bu fekkee dañ la wax loolu rek yow nga ëppal ci nag minute bu nekk nga jël ndox di galax ko rek booy sàcc di jalalaale yi lenn mu ne su boobaa ku mel noonu yi tamit loolu bu ko dalee ci weeru koor dina fay léegi ñu jàll mu ne wasi waaku ak soccu wa kullu ma wasala ak lépp loo xam ne rek dafay yegg ilal ma'iddati ci mbaq la ñii nee nañ bu fekkee soccu la rawatina soccu bu tooy nga xam ne dafa am caf ko nga xam ne am na gu carrément am na caf ko weex na wala zaari soccu yi daal gu yi ñuy am noonu nga xam ne boo koy soccoo ndox mu tooy moomu noonu am na lu muy saf boo ko soccoo ba mu tooy nga koy muucu ndox mi mun naa jàll ci sa biir mu ne su boobaa loolu yi tamit nit ki na koy moytandiku wa maa wasala kullu maa wasala ilal maidda ak lépp loo xam ne dafay yëgg ba ci mbàq bi yu mel noonu yëpp mun naa yàq kooru nit ki bu ko jàmbi mooy tuur soccu sopp nañ ko ci weeru koor waaye boo ko munee ngay ut socc bu wow waaye nag foofu dafa am benn xikma bu fa nekk ndax Cheikh Ibrahim radiallahu anhu hakim ba ndeysaan dañ doon def benn masala ñuy werante ci weeru koor ñu ne soccu
bu tooy dafay yàq koor ci ngiru imaamu Malik ndax téere yi ñuy jàng mu ngi attewoo ci ngiru imaamu Malik pour mu gën a leer waaye ba suñu waa ji jotee ci wax ja dañuy accam ñiy wax ne socc bu tooy de dafay yàq koor socc bu tooy yàqut koor socc bu tooy ba muucu ndox ma ca nekk ak caf ko ba ca nekk ak yëpp nga wënnu ko ci sa biir bi loolu mooy yàq koor waaye socc bu tooy bi kese rek la ca nekk nga yabbiwaat ko ci biti loolu yàqut koor ba ko Cheikh Ibrahim dégg nag dane ñiy wax ne socc bu tooy dafay yàq koor de xanaa duñ jàpp ndax defe naa ne ndox a gën a tooy socc fuuf te toujours ñu ngi jàpp di julli waxtu juróom yi te ñu ngi ci weeru koor moom xakim bi noonu la ko àttee woon kon nga déggee ci ne buñ la waxee socc bu tooy dafay yàq koor lañ ca jublu mooy mu am caf ko boobu noonu boole koog ndox mi ngay muucu ndox mi ci nekk di ko wëllu ci sa biir loolu bu la dalee su boobaa bés bu mu la ci dalee bés boobu daf cay war moo tax it lu jar a xam la moo tax mu ne wa kullu ma wasala ak lépp loo xam ne àgg na ilal ma'iddati ba ci mbàq ba mu ne loolu yëpp dafay yàq koor ci bëccëg ak weeru koor ci yu demee noonu léegi ñu jàll léegi mu ne walaw bil xuqnati almaniati xuqna almania buñ ko waxee mooy par exemple nit ki nga xamante ne am na ñoo xamante ne par exemple nga dem hôpital ñu jël benn affaire fekk yaa ngi woor ay raakool wala yooyu dañ koy dugal ci gannaawu nit ki am luñ ci mën nañ ci def dara ak yooyu noonu léegi nag bu fekkente ne lu mel noonu def nañ ko jël benn raakool dugal ko ci gannaawu nit ki def ci dara ndox wala lu mel noonu ba mu yegg ba ci biiru nit ki mu ne su boobaa kooku itamit fay bés boobu war na ko walaw bil xuqna almania même bu fekkee loo xam ne dañ koo loj nit ki forcé ko bëttu fenn dugal ko ci fenn ci ay bën-bënam ci yaramam bi mu dugg ci yaram bi ba yegg ci biir mbaq bi mu ne su boobaa yi tamit loolu dinay waral fay waaye nag di nga gisaat ci kanam mu wax la ne bu fekkente ne ci awra bi nekk ci kanam lañ ko jaarale mu ne su boobaa loolu du waral fay loolu dinañ ci yegg ci kanam kon mu ngi noonu léegi mu ne walaw bil xuqnati même bu fekkee loo xam ne dañ koo loj almaani ati dugalee ko ci gannaawu nit ki mu ne wa kazalika naka noonu man akala ki nga xam ne dafa lekk baada sakki ci ginnaaw bi mu amee sikki sakka fil fajri ci fajar ñu jàll ba léegi wa kazalika ay wa kaza man akala baada sakkihi fil fajri lan mooy loolu kii nga xam ne dafa sikki ci fajar Cheikh Wali wala benn analam bu tukkee fale xam nga ñoom dañoo bëgg lu yomb dal di jékki rek tëdd nelaw fekk defaroon na xëddam ba xëdd bi baax mu tëdd ba fajar bi moom daal comprendre wóor na ma ne daal biddantee gën a jege mu biddanteem moo gën a jege daal mu xëdd ci heure mu jóg rek dal di dóor affaire yi xëdd ba pare mu commencé di sikki sa kaw man est-ce que heure bi ma xëdd nii nag dëgg neex yàlla est-ce que lii heure normale la est-ce que fajar bi passé wut est-ce que fajar bi xarut est-ce que salaatu wuñ ñu ne le fait que yaa ngi foofu di sikki saka heure bi nga xëdd baax na wala baaxut rek mu ne su boobaa yow tamit fay bés boobu noonu da nga koy def imsaak de waaye bu weer bi dee di nga ko fay moom lay wax ne wa kaza naka noonu man akala ki nga xam ne dafa lekk baada sikkihi gannaaw bi mu amee sikki sakka fil fajri ci fajar gi mu ne ñooñu lim la expliqué fii yëpp nag walaysa alayhi dara warul ki def loolu fii jamii zalika ci lii ñu la expliqué yëpp kullihi léppam illa al qadaa lu dul fay rek moo ko ciy war lan la mooy li ma la doon expliqué benn par benn loo xam ne dafa jaar ci bakkan wala mu yëg ci ba ci put bi wala mu jaar ci nopp yi wala yu mel noonu même bu fekkee pënd la maanaam bax yii nii ay fuurit mu ne wala ay tuflit yoo xam ne jàppandi woon na ci nit ki pour mu yàbbiwaat ko mu wënn ko mu ne ak ki nga xam ne dafa uppal ci galax ndeku ak ki nga xam ne dafa socc bu tooy ba caf ko ba dem ba dugg ci biiram ak lépp loo xam ne yëgg na ci biiru nit ki même bu dee ay tiwo wala lu ñu loj la si nit ki dugal ko ci gannaaw mu dugg ci biiram mu ne ak ki nga xam ne dafa lekk ginnaaw bi mu sikkee ci fajar mu ne loolu yëpp nag képp kum dal ci weeru koor dara warul ko ci lu duhul mu fay bés xam nga li tax mu la koy leeralal parce que wa laysa lahu fi jamii dhalika illa al qadaa'u faqat dara warul ko ci loolu yëpp lu duhul mu fay bés rek xam nga lan moo tax parce que dafa am façon yoo xam ne bu ci nit ki dogee koor ci ak teyeef su boobaa loolu kafaara daf ko ciy war léegi nag loolu moo tax comme wax na la ne la nii bu fekkee nit ki dog na ci kooram dina fay def kafaara waaye lii nag bu ci nit ki dogee kooram dina fay rek bés
bu dee benn bés la benn bés la bu dee ñaari bés la ñaari bés la dina fay rek lim leb waaye nag du ci defante ay kafaara lii moo tax mu koy leeral ñu jàll léegi nag mu ne wala yalzamuhu du war nit ki alqadaa'u muy fay ab koor léegi nag wax na la yi nga xam ne bu la dalee di nga fay koor léegi mu jàll ak yow ci yi nga xam ne bu la dalee du jar fay koor ñu dem mu ne wala yalzamuhu du war nit ki moom ki woor alqadaa'u muy fay koor fi ghalibin min zubaabin xam nga li tax may wax nit ñi nañ jàng lii rek la xamu maa koy wax nit ñi sax xamu yonent bi koy wax nit ñi alayhi salaatu wasalaam yonent bi moo insisté pour nit ñi jàng bàyyee naa leen ñaar ñoo xam ne fekk yéen a ngi ci jàpp du ngeen réer mukk ci àddina muy téere yàlla bi ak sama sunna bi kon nag sunna bi dañ koy jàng xam ko sunna bi kenn mënut koo pratiquer te fekk xamuloo ko Seexna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu dafa waxoon ne ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi miizanil shar'i fama waafaqa fa qusuuhu wa in qaala fa fatrukuuhu mu ne lépp lu ngeen dégg ñu ne Seexu Tijaan moo ko wax bu leen sonn di wérante dem leen ngeen xool wax ja bu dee jëf la ngeen xool jëf ji ak nan la def ak sariya su ngeen ko xoolee mu méngoo ak sariya kiif kiif loolu jàpp leen ne sama wax la ndax man sama wax du wuute ak sariya waaye bu ngeen xoolee wax ja mu wuute ak li sariya digle bàyyi leen loolu du sama wax bu leen ko def mukk parce que man du ma def wala ma wax lu uute ak sariya kon koo gisati mu askanoo ku mel noonu tey di jëf loo xam ne uute na ak sariya maanaam muy doyadal xam-xam di tuutal xam-xam kooku bokkul ci Seexu Tijaan même bu koy askanoo ak lu mu am daraja ak fu mu munti bokk ci famille bu mu munti doon radiyallahu anhu yàlla ñu ko yàlla fayal gis nga ko léegi mu ne wala yalzamuhu qadaa'u fi ghalibi min az-zubab comme ça nit ki di dox ci mbedd ci jamono yu weeru koor mu ngi woor muy dox rek ba ci yàgg rek benn weñ zubaab mooy weñ ñaawu fee rek ñëw rek dugg ci gémmiñ bi rek jàll ci put bi xam nga loolu day dal nit yenn saay mu ne gis nga loolu dal la noonu wënnu boobu nga wënnu wuñ bi te déggoon nga ñu wax la ne la dara bu duggee ba dépassé put bi rek nit ki dafay fay mu ne loolu jarul fay koor loolu yàqul dara ci kooru nit ki comme ça nit ki dox ci mbedd rek benn weñ wala gunóor wala yooyu di naaw noonu yu sew sew yooyu naaw rek ñëw rek dugg ci gémmiñ bi ba jàll ci put bi mu ne loolu moom du waral koor ñu jàll soo gisee ñu jàngale lii yëpp téere yi bind ko lii yëpp luy am la rawatina ñu dëkk ci dëkk ya dinañuy xam loolu si jamonoy nawet nga xam ne yii naaw dafay bëri booy dox nii di ngang sa gémmiñ bi di wax yooyu noonu boo amul sens dëgg rek dara mun naa naaw ñëw dugg ci sa biir gémmiñ bi dafay jàll yooyu moo tax yii yëpp dafay am te nit ñi dañ ko doon jàngale ñu jàll mu ne kon bu fekkee wëñ moo naaw dugg ci gémmiñu nit keeg yu mel noonu mu ne su boobaa loolu du waral fay mu ne aw xubaari tariqin wala nit ki nga xam ne dafa woor di dox ci mbedd poussière bi bëri poussière boobu dugg ci biiram mu ne poussière boobu noonu dugg ci gémmiñam bi jàll ci biiram aw daqiqin wala yu sew sew yooyu di naaw noonu dugg ci biiram mu ne yooyu yëpp du waral fay koor te lii yëpp lu jar a xam la mu ne aw kay lii gis sin jib sin wala peese laso bu waxee peese laso mu ngi ci jublu aw kay li jib sin wala peese li nga xam ne mooy laso ak ciment xeet yooyu yëpp dafay dal di dugaale mu ne loolu du waral koor lisaani su fekkee kim dal ci lay liggéeyee nañ taxaw foofu tuuti xam naa fa la ñuy daanelee dars bi dafa wax ne kii dafay liggéey maçon la wala peinture kat la wala leneen te mu ngi woor te déggoon nañuy wax ne am na yoo xam ne bu duggee ci putu nit ki ba jàll su boobaa loolu dafay yàq kooram léegi moom muy gazé ciment wala muy ménager laso wala yu mel noonu borom téere bi nag laso la utiliser ndax ay jamono laso moo nekkoon daal moo tegu woon boobu peinture yeeg yooyu bare guñ ñi ay laso la nit ñi gënoon di utiliser dem ca géej ga buub fa ay xoor ñëw lakk ko ba mu def doomu taal nga tibb ko ñëw xoyal ko di ko peinture moom lañ doon peinture néeg yi ay jamono defe naa ne ku ci amoon néeg boo xam ne defar nañ ko ba laso ko yow bokkoon nga si ñi gënoon taxaw ku kalaasu sama gars yi ñoom Cheikh Waly buñ daan am seet ci jamono yooyu dañuy dem ca géej ga ut ay laso yooyu xam naa ne ñu bëri duñ xam lu loolu laso rawatina ñu dëkk Ndakaaru gi buñ demee ca géej ga ut fa ay xoor ut laso lakk ko defar ko laso loolu sama papa mënoon na ko trop ndeysaan defar ko laso ñëw ñu raax néeg bi ak suufu kese bi noonu pentiir ko ak laso bi ba mu rafet daal loolu daan nañ ko def ndeysaan gis nga mu ne léegi nag bu fekkee ki nga xam ne mooy liggéey ci laso wala ci ay ciment wala yu mel noonu mu koy gazé affaire bi poussière bi di naaw di dugg ci biiram
même bu duggee ci biiram bu jaar ci put bi ak fu mu munti dugg mu ne su boobaa loolu it du waral fay koor dégg nga wax ji mu ne wala fii xuqnati mu ne du caagee nag wala du caagee nag fii xun xuqnati ci ak jam-jam min ihlilin boo xamante ne dañ koy jaarale nag ci awra bi waxoon naa leen ko léegi bu fekkente ne maanaam tey nit ki dafa feebar wala leneen ñu jël benn tiwo jaarale ko ci awra bi ci kanam bu fekkee ci awra bi ci gannaaw la bu jaaree ba dugg ci biir su boobaa dafay waral fay waaye bu fekkee ci awra bi ci kanam la ci ihlil bi mu ne ci ngóorawu nit ki mu ne su boobaa bu dee foofu lañ ko jaarale mu ne loolu itamit du waral fay wala fii duxnin jaifatin wala ki nga xam ne dafa am jam-jam benn góom ñu koy faj jël garab dugal ko ci biir góom bi mu ne loolu itamit du waral fay wa yajuusu dina dagan li saa imi ci ki nga xam ne dafa woor asiwaaku muy soccu fii jamii nahaari ramadan ci mboolem bi ci ak weeru koor gi loolu war na nit ki mu fay ci ab kooram dégg nga wax ji waxoon nañ la aaye nañ fee ne soccu bu tooy xepp fii nag mu ne dagan na si nit ki ci bëccëgu weeru koor gi yëpp muy soccu mu ne wal madmadatu lil atisi ak galax ndeku tuuti ci ki nga xam ne put bi dem na ba wow ñu may ko mu jël tuuti ndox galax ndeku pour tooyal put bi rek tuuti mu ne wal isbaahu bil janabati ak ki nga xam ne it dafa xëyee ak janaaba kooku tamit du fay koor mooy li ma leen doon expliquer keroog te soxna sama jërbaat laajoon ma ko soxna Mati ki nga xam ne dafa am janaaba fanaanoo janaaba bi ba bët set du wax ne ah man maa ngi woon ak janaaba comme nit ki ànd na ak soxnaam ci guddi gi amul possibilité pour sangu fajar jot na xëdal rek acca nga continuer sa koor saa boo yeewoo bu am possibilité pour sangu nga sangu boo ñemee ndox mi wala nga am ndox moo sangoo nga dem sangu waaye duñ wax ne kii dafa fanaanoo janaaba bi mu xëyee rek kooram yàqu na déedéet kooku bu xëyee na continuer wooram heure bu mu nee jëfandikoo ndox mi mu jëfandikoo ndox mi sangu janaabam continuer kooram parce que waxoon nañ la ni la ki génte ci bëccëg ak weeru koor na dem sangu ji rek waaye bu man yu génnee ci moom na dem sangu ji waaye géntam boobu ci bëccëg ak weeru koor yàqul dara ci kooram nga kon nag ñu ngi leen di ndokkeel di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baal àq yéen ñëpp di leen jaajëfal di wax rek beneen yoon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin